yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne ñëw na ci muslim saxaabi bi ñuy wax abu hurayra radiallahu anhu moo ñu ko nettali. seydina abu hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa ñëw mu ñaan yàlla ndigal pour dem ziyaare bàmmeelu waajuram bu jigéen muy sayyidatuna amina alayha salaam. mu ne yàlla digal ko moom yonent bi mu ne ma ñaan yàlla tamit pour ma jéggalul ko yàlla pour defal ko ay istighfar. mu ne yàlla nangulu ma loolu. ñu def benn entre parenthèse balaa ñuy ñëw ci suñu but ci thème vidéo bi mooy que ne waajuru yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ay nitu aljanna lañ pour mu leer muy papaam ak yaayam yépp parce que judd wuñu ci jamonoy nubuwa jamonoy fitra la ñu judd mooy jamono bi nga xamante ni diine amut ndax yàlla yóndiwut kenn. nañu xam ne bépp yenent yàlla daf kaa yóndi ci xeetam te bu deewee mission wam jeex na. moo tax yàlla wax ci alquran mu ne wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula ñun duñu mbugal kenn lu dul ñu yóndi ci moom avertisseur. beneen bi wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li tunzira qawman ma unzira abaa'uhum fa hum ghafiluun dama laa yóndi pour nga avertir ñoo xamante ni njëkkul ci ñoom ñu avertir leen. kon nañu xam ne waajur yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam nitu aljana lañ ñoom ñaan ñëpp. waaye nag lan moo tax yàlla joxul ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jéggalul waajuram bu jigéen mooy que ne nekkul ci lislaam ci shariatu muhammadiya te sharia bi dafa tere képp ku génn àdduna nekkoo ci diina lislaam bu boobaa jullit bi amul droit ñaanal la yërmande yàlla wala aljanna. dalil yi bëri na bii benn la ci ñoom mais bu ñu demee ci alquran ci suratu tawba verset 113 yàlla dafa ne maa kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. yàlla dafa ne warut maanaam daganut ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi gëm ànd ak moom ñuy jéggalul yàlla ña nga xamante ni ay bokkaalekat yàlla lañ. te itam dañuy respecté ngëm-ngëmu ku nekk waaye il faut ñu wax ngëm-ngëmu l'islam. l'islam dafa gëm ne képp ku gëm trinité mooy yàlla ak doomam ainsi de suite yow bokkaalekat nga. moo tax yàlla wax na ci suratul bayyina mu ne inna alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha. yàlla dafa ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla min ahli alkitab ci ñi nga xamante ne c'est les gens du livre mooy juif ak chrétien ci l'islam laay wax. encore une fois waxuma ci gëm-gëmu kenn mais suñu gëm-gëm ci lay basé wu li nga xam ne moom la ñu alquran révéler. yàlla dafa ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ci les gens du livre mooy yahud ak nasaraan yàlla ne ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla mu ne ñoom ñëpp safara la ñu jëm te dañ fay beel yàlla nañ ci yàlla musal. kon yàlla dafa ne warul ci jullit ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy ñaanal ku génn àdduna te fekk du jullit ginnaaw ba mu leen leeree ni ñii waa safara lañ. leer bi mooy alquran moom moo wax ne képp ku weddi yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ci deewee du dugg aljanna. yàlla sax wax na ne man yàlla xaraamal naa aljanna bi képp ku ma weddi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc mbir mi du question de yërmande yàlla yaatu na parce que yàlla ci boppam moom moo ne wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuna zakata. yàlla dafa ne man sama yërmande bi yaatu na ñeel lépp mu ne waaye nag man maa ko jagleel ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla ragal yàlla te itam dañoo gëm yenent bi ma yóndee ci ñoom. kon mbir mi du encore une fois du question de dañoo war a am tolérance wala yërmande du loolu du ci ñun. bu doon ñun rek iblis sax day dugg aljana amuñ ci benn problème parce que du ñu yàkkal suñu happiness du ñu yàkkal suñu aljanna. waaye mbir mi mbiram diine la nit ki boo nekkee ci diine da ngay xool li diine bi jàngale nga nekk ci. donc nañu bàyyi xel bu seen mbokk génnee àdduna wala seen xarit wala ku ngeen sopp te du jullit na ngeen xam fi ngeen di yem ci ñaanal ko. yàlla ci boppam dafa ne walaw kaanu uli qurba même bu fekkoon ne seeni jege ñaale lañ amoo leen droit ngeen ñaanal leen yàlla njéggal.